yaqraw day jàng fii kulli rak'atin ci bépp rakka bi umul qur'aan ci fatiha yusiruha mbir moom dana ko yelu moom nag rakk bu nekk fatiha kese nga ciy jàng te yelu ko am nañu wax itam nag fatiha ak qul yaa kaafiruun ak fatiha ak qul huwallaahu ahad am na itam ñi ngay jàng ci téere sëriñ bi mu ne boo saxalee boo julli ñaar rakkay fajar rakk bu njëkk ci gannaaw fatiha nga jàng ca alam nasrah rakkab ñaareel nga jàng ci gannaaw fatiha alam tara kon da nga mucc ci pexe say noonu mooy sab moom du la mënal dara baral ñu koy def nag jàng yaari alam yooyu noonu ci ñaar rakkay fajar yooyu le waaye des ko yelu nag moom wal xiraatu jàng ga fi duhur ci tisbaar dina xamil xiraat yi nekk na ci muroog jàng ya fi subi ci suba mi nag tiwaali bokk ci way guddi mu fassal yi aw duwana zalika wala lu yës loole xalilan tuuti tisbaar moom dañoo sopp nga jàng ci saar yu guddi yi bokk ci tàmbali xujuraat jëm si xabasa lu may na nga xam ne ngay jiite mbooloo am ci ñu wéré di am ci ñu bari soxla kon mën ngaa jàng saar yi gën a gàtt waaye bu dee yow dong baa nga ànd ñoo xam ñëpp dañoo sawal ci julli gu yàgg daal moom boo julli tisbaar ak suba moom dañoo bëgg nga jàng ci saar yu guddi yooyu le tisbaar nag mën naa xaw a gën a gàtt tuuti suba rek wala yajharu du bool fiihaa ci moom tisbaar bi shay'in ci dara minal xiraat ci jàng ya tisbaar nag moom lépp dañ ko yelu wa yaqraw dana jàng fil ula ci rakk bu yëkk wa saaniyat ak bam ñaareel fii kulli rak'at ci bépp rakka bi umul qur'aan ci fatiha wa suuratin ak saar siran ci yelu wa fil axiratayni ci ñaari mujj nag moom bi umul qur'aan ci fatiha waxdaha moom rek siran ci ak yelu wa yatashahhadu tam taaya fil jalsati ci taay ba al ula bu jëkk ilaa xawlihi ba ci waxam ja wa ashhadu dinaa seere anna muhammadan abduhu wa rasuluhu nee na rakkaam bu njëkk moom tisbaar ak rakkam ñaareelam dañuy am fatiha ak saar te nga yelu leen maanaam ñaar rakk yu mujj ci tisbaar moom du am aw saar fatiha kese la ñu am ñaar njëkk ñooy amaale aw saar te itam boo toogee ci jotaay bi ci digg bi maanaam boo amee ñaar rakk ba toog di taaya doo fa julli ci yonante bi doo fa ñaan nga yem ci abduhu wa rasuluhu rek ci gàttal bépp taaya boo xam ne doo caa sëlmale nga xam da ngaa jowaat doo ca julli ci yonante bi doo ca ñaan su ma yaqoomu topp dana jóg falaa yukabbaru te du kàbbara xataa yastawiya mbate mu yemoo qaa'iman mbir muy aji taxaw dañoo bëgg nag léegi boo amee ñaari rakka bay jóg jëm ci rakkam ñetteel ba bu waxagum dara dañoo bëgg nga bàyyi ba taxaw jon door a wax nag allahu akbar lu bokk te loolu dañoo bëgg nag moom lu bokk te loolu nga boole def tonk ba ak waxaali allahu akbar ja waaye lii nag moom bu dee ñaar moom dañoo bëgg nga bàyyi ba jóg ba taxaw jon door a wax allahu akbar xew kasaaliki nii yeef xam lay def al imaamu ilimaan wa rajul ak waay wax dafa moom rek ilimaan mi jiite noonu lay def kenn képp kuy julli moo xam góor la moo xam jigéen la noonu lay def mooy bu amee ñaar balaa wax allahu akbar nu bàyyi ba jóg ba taxaw jon wa amal ma amoon daal ma amoon fa baxda an yu kabbara gannaaw ba kabbaree al imaamu ilimaan yaqumu dana jóg al ma amoon aydan ba tey fa ida stawa ndeem yemoon a qaa'iman mbir mi aji taxaw kabbara mu door a kabbar nee na bu fekkee daa am ku lay jiite nag moom bu amee ñaar bay jóg jëm ci ñetteel ba da ngay mel ni koo yëgut bañ koo faale bàyyi ko mu jóg ba taxaw jonn ba nga dégg allahu akbaram nga door tàmbali sa jóg yow itam booy tàmbali jóg buy wax dara ngay bàyyi ba jóg ba taxaw jonn door a wax sa allahu akbar wa yafal dana def fii baqiyati salaat ci la des ci julli ga min sifati rukoo ci melaw rukoo wa sujjóot ak sujjóot wa jullees akul jataay naxwa maa lu mel ne la nga xam ne taqaddama jiitu woon na dikruhu tuddam nga fi suppi ci suba waaw nee na nag gannaaw moo la waxee njàng ma yi demee noonu ci tisbaar doy na sëkk ndax li ci des mooy na ngay rukkooyee ak na ngay sujjóot ak na ngay toogee moom jël ma di ko baamu naa ko leerale woon ci waaye wax julli suba rek loolu lépp ñoo ko bokk waaye te nafal dana naafila baxdaha ci gannaaw tisbaar wa yustahabu def na sopp la ñeel ko an yata nafala mu naafila bi arbaxi rakkaxaat ci ñeenti rakka yu sallimu dana sëlmal min kulli rakkaxatayni ci bépp ñaari rakka nee na nag tisbaar moom dañoo bëgg bala nga koo julli boo sawaree nga naafila ñeent ñaar sëlmal boo ko jullee ba àggali ba tey noonu nga naafila ñeent ñaar sëlmal loolu addis ba waxal na ne man xaafada xala arbaxi rakkaxaatin qabla zuhri wa arbaxin baxdaha xaramahullahu xala naari waaw nee na ku sàmmoonteeg naafila ñeent rakka balaa julli tisbaar tegaat ci ñeent gannaaw bi jullee tisbaar yàlla araamal yaramam ci sawara
wa yustahabu def na sopp la ñal ko mislu salik kem lolé qabla salatil hasr ci ñëk julli takusan batay neena bala nga julli takusan sopp lañu lolu nga nafila ñent ñaar selmal gannaaw takusan nak mom amul nafila tax ñu sip ku nafila gannaaw takusan motax way xam na def fi hasr ci takusan kama wasafna man melale won fi bu ci tisbar sawa mbir mi yemo illa annahu nak mom yaqraw dana jang ci rak'ate ni ñaar rakanya ak awlayni aji jek ma umul qur'an and ak fatiha bil qisari ci way gatt ya min sura ci sar ya mislu wadduha kam wadduha wa inna anzalnahu wa nahina ak lu melni ñom ñaar da wax ne bo jul tok san mom na nga xawon ci bar rek lepp ñoko bokkale bam dess nak dañu soppon ci bar am jangam guddu te ko sa ñu sopp am jangam gatt lolou lañu wuté wa lu lolou de mom ñoko bokkale dañu bëgg mom boy julli tok sa ni activité ci kanam nga jang sa yu gatt yi nak mo tambalé suratu duha dem suratu nas ta yu guddi nak mom mo tambalé won suratu hujurat ñew ba ci habasa wa amal maghrib dal timis fay joxal dana doon bil qiraat jangé fi rak'ate ni ñaar raknya ak awlayni aji jek min ha ca mom wa yaqra tawi jang fi kulli rak'atin ci bepp rak min huma ñom ñaar bi umul qur'an ci fatiha wa surat ak sar min surat ci sar ya al qisar ya day gatt wa fi salisati mu jang ci rakam ñettel bi umul qur'an ci fatiha faqat dong wa yatashahhadu tawi taye wa yatashahhadu wa yusallimu tawi salmal tiis mom neena ñaar rakam ñëk dañu bëgg nga biral ko wax ko ci kaw tay rak bu ci ñaar ñëk ñi day am fati ak sar te dañu bëgg nga jang sar yu gatt yi ba tay bu takku sa ñoo bok ci sar yu gatt yi moy tambalé suratul duha jëm suratu nas yoy moy gatt yi rakam bu mujj nak mom fatiha kess lay am te it mom do ko biral mom ñaar ñëk yi lay amé waye bu mujj ba day am fatiha kess da nga yelu ko defé nak bo amé ñaar da ngay tok taay dig jog andi bu ñettel bi bo jeexé nga taay selmal mom bu ñettel ba wa yustahabu def na sopp an yatanaffala munafila bi rek xatay ni ñaari rakka wa ma saad waye lu ko ëpp foofu mom xayrun mo gën neena sopp nañ bo sëlmalé timis nga nafila ñaari rakka neena ñu sëñ mag bi daana denkaane bo sëlmalé timis nga julli ñaari rakka bu jëk bu gënaaw fatiha qul ya ayyuhal kafirun rakka ñaari gënaaw fatiha qul huwallahu ahad nak boko appelé ñaar rak day gëna baax rek ndax ñent bari na tuyaba lool juroom ben yi mom nenañu bu gëna bo sëlmu timis bo nafila juroom ben rak yo xamne digënté da nga sëlmu timis ak ban ko nafila waxo fu dara lu ay waxo jenn wax ju aram kon dana melne ku jaamu yalla fukki atal ñaar jaamu yalla gu rafet moy man salla ba'da al-maghribi 6 rak'atin lam yatakallam baynahunna bisu'in ay haramin lañ jubli ci bisu'in ji حضرنا له عبادة 12 سنة رواه ابن خزيمة في صحيحه والترمذي وإن تنفل ndem nafilana bi ci rak'at juroom ben rak faasal kon ajra fet la mo ñu sopp la moy lolu ñane boko ci juroom ben gannaaw timis def nga lu baaxa baax nit ki ñu waxe legi nga ne li ci nek wa tanafulu nafila bayna al maghrib digante timis wal isha ak ge muraxabu lu ñu xamem lolu fi ci mom digënté timis ak gé taamu nañ fi lool bari fi nafila kem sa katan rawante na bu fekkee ni yow ci guddi gi nafila da la jafe xeyna yoy jamono do gëmantogon kon bo mëne bari nafila digënté timis ak gé bari na tuyaba lool wa amma khayru salik dalu du lolé bi ci ani ha ci ndiram mom timis fa kama taqaddama ma nga mel nam jito won rek zikru tuddam nga fi khayri ha ci kudul mom ñen da nga wax na la nak ni ngay jangé ci timis ba nopi la dess mom mo ngay rukoyé na ngay sujjoté na ngay togué mom jott ma diko baamu ndax nako waxé won ci suba rek patay lepp ñoko bok wa amal hishaw dal ge al akhiratu li aji mujj wa hiyata mom al hatamatu moy marax ngi wax julli marax wasmu hishaw way turu geewu nak akhasu mo gëna jago biha ci mom wa awlati mo gëna yey neena ge dess nako wax salatul hatamati julli marax waye nak woyé ko salatul hishaw mo gën ndax alquran da ko tudé nonu ci bam né wa min ba'di salatil hisha'i
salaasu awraatin jooje ngay jàng ci suuratu nuur soo jëxal na biral fil oole yey ni ñaar rakk njëkk bi umul qur'aan ci fatiha wa suurat ak saar fii kulli rakkat ci bépp rakka te xiraatuha am njàngam it ak poolu moo gën a gudd xalilan tuuti min xiraatul xasri ci njàngum takkusaan wa fi axiratayni dana jàng ci ñaar yu mujj bi umul qur'aan ci fatiha fii kulli rakkat ci bépp rakka sitan ci yelu nee na gee moom ñaar rakkam njëkk da nga ci jàng fatiha ak saar te biral ko boole ci am jàng lu ñu bëgg nag moom bu digg doomu bañ a guddee ne suba ak tisbaar bañ a gàtte ne takkusaan ak timis yow bëgg mu digg doomu nag moo tàmbalee surat xabasa ba ci suratu duha diggante boobu moo digg doomu di tàmbalee duha ba naa si moo gàtt nga tàmbalee xujuraat ba ci xabasa moo doon way guddi mu fasal yi noonu lañ ko teqalee woon dañoo bëgg na kon moom nga jàng ko ci saar yu digg doomu ñaar rakkaam ñu mujj nag moom fatiha kese lay am tey da nga ko yellu boole ci ñaar rakk ñu mujj dañ ko yellu tam am fatiha kese summa yaf xam topp na def fii saa iriha ci mboolem julli ga kama taqaddama nam jiito woon rek na los fi ci aw melo su ko defee ne nee na boo xasee weesu li ma la leeral ci njàng mi yooyu da def ci melowoo ci na ngay rukkooyee na ngay sujjóot na ngay toogee jëlul ma di ko baamu naa ko waxee woon ci suba moo njëkk a wax rek noonu la yëpp di demee ci googu wàll wayu ko dafa def na sik annaw mu nelaw xam la xaaj njëkk gee gannaaw ba nga julee timis te gee jotagut daañu sik nga tëdd xaat tàmbalee nelaw ndax dañuy bañ nga far wuy ba nga yeewu fekk muxtaarum gee jàll nde sax bu fekkoon ne gee xas na jot ba nag moom bala ngaa sañ a tëdd nelaw faaw nga bàyyi fi sa wet koo xam ne moo lay yee nga xam ne boo naree sar mu daal lay yee waaye li wax nag moo julli nga timis te gee jotagut nag nga tëdd na bëgg a nelaw loolu lañu sib wala xadis sib nañu waxtaan baax daxaa ci gannaaw gee li xëyri darooret ñellu dul lor gannaaw ba nga jullee gee ba noppi itam ñoo bëgg rek bu fekkee nekkoo di jàng nekkoo am gan nga waxtaanal mbaa yenn yitte nga gaaw a tëdd rek gaaw a yeewu ndax dañuy bañ boo yeexee tëdd daal di biddanti suba raw la te nee nañu teel a tëdd teel a yeewu moom dana tax a neexum xel dana tax a am wërsëg wal xiraatu jàng ya allati ya nga xam ne yu siru dana yàllu bi xaa ca moom fi salaat ci julli ga kulluha léppam xiya moom bi taxriki lisaan yi nekk na ci yëngal làmmiñ wa bi takkalu mi ànd ak wax bil quraan yi ci alquran yàlla moom nee na boo ko déggee mooy nga yëngal saw làmmiñ di wax baat yi waaye nag bu fekkee soo làmmiñ yëngutuwut xel mi rek moo koy wax xel mi rek koy tari moom du doy waaw tari xel mi dong làmmiñ yëngutuwul dara du baax faaw lu néew làmmiñ yëngutu di wax baat yi donte déggoo ko sax li ngay wax bu wér du ko tee baax la gën nag mooy nga wax ko ba say nopp di ko dégg waaw gën jaa ñuy yellu daal moom la ci gën mooy li ngay wax soo làmmiñ suufe na waaye say nopp nga koy dégg loolaa ci gën teewul nag bu làmmiñ dee yëngatu rek moom tey wax baat yi rek loolu doy na ci yellu wa amal jëfrun daal biral fa an yusmiha mooy mu déggal nafsahu boppam wa man ak nga xam ne yëli yi dana sës ci moom in kaana dem nekk na wax dawoo di moom rek daa wax ne bu fekkee ne nag dañ laa tudd biral ne la biral sàngam xamal ne kon lu gàtt nga di ko wax ba di ko dégg yow bu fekkee doo ko dégg rek moom biraloo biral daal lu mu néew na nga koy dégg ku sës ci yow di ko dégg waaye lu wees loolu moom daal nekk ak yellu wal mar'atu jigéen duna rajuli nekk ne di yees góor fil jahri ci biral dina jigéen nag wuti naa góor ci góor moom lay sunnaam mooy biral ci fañ ko diggale waaye jigéen nag moom day yellu rek te lu biral loolu nag mu ne wuti nañ ci ñoom ñaar jigéen moom du biral waxiye moom jigéen nag fii hayati salaati ci melow julli ga misluhu kem góor la xayra annaha dara naka moom tam damm dana tàpp mooy dana lemu rek wala tafruju te du soreele faxitayha te wax du wérale waaye mooy du soreele faxitayha yaari luppam wala xaddu dayha du caageenu ñaari përëgam wa takoon day nekk rek moom dammatan di aji tàpp mooy di aji lemu mënu sa wetan tey aji nudu waaye ngëbu gi ba tey mook lemu ki benn lañ fii jullee si haa ci ab jataayam wa sujoodiha akub sujootam wa amriha ak mbiram ma kullihi léppam daa wax ne nag mboolem melo yi ni jullee ci rukkoo sujoot ak njàng ma yépp rek dañ ko waxe woon ci góor noonu la ko jigéen defee dañoo bëgg li ñu wéetee mooy dañoo bëgg góor bu dee julli day soreele ay cëram ñu soree te jigéen nag moom taamuñ ñu soreele ay cëram
ni ki yow dañoo bëgg boo sëggee ba nga xam ne yaa ngi sujjóot léegi say bëti moom na sorenteeg sa biir say loxo sorenteeg say poqtaan nga xam ne moom daal da nga yàng say cër muy soree bu dee boo dee góor te bu dee jigéen nag moom taay moom muy soree la ñaari luppam wala muy soree la ñaari përëgam day mel ne ku lemu rek bàyyi cër yi mu jegee ràbbaloo foofu rek la wuteeg góor loolu lépp nag sopp la góor ga bu yàngutoon tugatee baax jigéen ji itam bu ràccoon ni góor di ràcce itam tugatee baax waaye ku ci nekk rek lañ la digal mooy lañ gën a sopp su ma wisal yi topp dana julli achafa safa wala wetara ak wetara xam nga gée la mujjën a wax ci mboolem xeetu julli yi gannaaw gée nag ci lañuy julli safa wetar ba tax mu ne mu julli safa wetar jëxëram ci biral xanaa boo julli safa wetar dañoo sopp nga biral ko wax ko ci kaw te wa kazalika naka noonu yustahabu def na sopp fii nawaafilil layli ci naafilay guddi yi al ijhaaru biral wa fii nawaafilil nahaari ci naafilay bëccëg yi al israaru yelu dañoo sopp rek ci takk moom naafila goo def ci guddi rek nga wax ko ci kaw biral ko naafila goo def ci bëccëg bi nga wax ko ci suuf yelu ko ko defee safa wetar nag kon ci guddi gi leen sopp rek nga wax leen ci kaw wa in jahara ndeen biral na fi nahaari ci bëccëg fii tanaffulihi ci naafilaam nga fa dalika loolee waasihun aji dagan la nee na boo doon naafila bëccëg ba noppi wax ko ci kaw ba tey loolu sañees na ko waaye nag daa wax loolu rek waaye ca dëgg-dëgg gënut bañ ngaa defa gën naafila ci bëccëg moom yàlla ba mu waxoon rek moo ci gën wa aqallu shaf'i gën jaa néew yi safa rakxataani mooy ñaari rakka a shaf'u day firi tollantiku mu ne moom la lu néew néew nga def ko ñaar gën jaa bare na amul yemukaay maanaam bu la neexee julli ci julli bu la neexee sasoo téeméeri rakk ci guddi gi waaw bu la neexee sasoo téeméeri rakk mbaalu ko ëpp kem sa kattan rek waaye gën jaa néew yi safa nag moom mooy ñaar mu mënu ko yees wa yustahabu def na sopp an yaqra mu jàng fil ula ci rakk bu jëkk bi umul qur'aan ci fatiha wa sabbih isma rabbikal a'la ak sabbih isma rabbikal a'la wa fi thaniyati ci bopp ñaareel bi umul qur'aan ci fatiha wa qul ya ayyuhal kaafiruun ak qul ya ayyuhal kaafiruun wa yatashahhadu tam taaye wa yusallimu tam yusalmal bu fekkee nga julli safa ñaar rakk kese moom dañoo bëgg rakk bu jëkk ba nga jàng ca fatiha teg ca sabbih isma rabbikal a'la rakkam ñaareel ba nga jàng fatiha teg ca qul ya ayyuhal kaafiruun daal taayu sëlmal bu ko defee loolu daal nekk achafu su ma wisal yi topp dana julli al witra wetar rakk xatan benn rakk al witru lay firi ak tóol xam ne benn rakk dong la moo tax ñu koy wax witru yaqraw dana jàng fiha ca moom bi umul qur'aan ci fatiha wa qul huwa allahu ahad wal muhawwidatayn ak ñaari qul a'uuzu yi dañoo bëgg wetar moom boo koy def benn rakk dong la te mboolem julli sunna moo ci gën a dëgër li muy néew néew di benn rakk gannaaw booy jàng faatiha dañoo bëgg kon nga teg ca xul wallaahu ahad teg ca Falaq ak Naas wa in zaada ndem dolli na minal ashbaahi ca safaaya jaxala kon mu def aaxiru zaalika ci mujj loolee al wetar wetar wa maanaam bu fekkee da ngaa sawar ba doo yem ci ñaar rakk kese kon da ngay def rek ay ñaar ñaar rek ba war a jeexal daal koy àggalee wetar xamante bi dañu woon ijxalu aaxiru salaatikum bil-layli witran def leen wetar mu mujj ci seen julli guddi loolu moo tax nag kon da ngay def ay ñaar rek ba mu ngay bëgg a bàyyi nag daal jël wetar tëje ko li nga doon def lépp wa kaana nekkoon na rasulullah yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yusalli di julli dina leeli ci guddi ga isnatal xashrati fukk ñaar rakxatan ci rakka su ma yootul topp dana wetare bi waaxidatin ci benn waxi la waxee sa ci beneen nettali xashra rakkaxaatin fukki rakka ne moom la daa julli su ma yootul topp dana wetare bi waaxidatin ci benn ñaar ñett yëpp wér bee dane da daan julli fukki rakka ak ñaar teg ci wetar mi fukk ñett benn ban da daan julli fukki rakka teg ci benn mi fukk benn am na ñu dëppale yaari nettali wax ne dafa aada woon bu jàppee ba noppi julli ñaari rakk yoo xam ne da ko daa woyefal maanaam da ko daan gaawal kenn ki rek moo nettali muy soxna Aïchatu waaye nag dafa wàññiwaale ci benn nettali bi ñaari rakk yooyu te beneen nettali ba wàññiwaale wu ca ñaari rakk yooyu moo tax fee mat fukk ak ñett fee nekk fukk ak benn wa afdalu léegi ngën ci guddi ga aaxiruhu moo di mujjëm nga li gën ci booy naafile ci guddi gi nag mooy nga dem ba ca suuf ba nga xam ne moo mujj ci guddi gi
boo defoon guddi gi ñetti xaaj bu ñaar ñu jàllee ba mu des benn foofu lañ gën a taamu ci julli ndega mën ngaa yeewu ndax la addis ba ne woon yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla laylatin ila samaa'i dunya hina yabqa thulusul layli al axiru yaqulu man yad'uni fa astajiba lah man yasaluni fa u'tiyah man yastaghfiruni fa aghfir lah addis ba ne guddi gi boo ko defee ñetti xaaj bu ñaar ñu jàllee ba mu des benn yàlla day wàcc ba ci asamaani adduna si danga wax rek doomu aadama ni mën a xame rek ndax bëgg ko jeeñeer ni ko yàlla jegee rek nda yàlla moom duñ jéem a xam na mu wàccee ba ci asamaan soosu waaye daal day ñëw ba ci asamaan si gën a jege adduna di wax naa ay ku may ñaan day wàcc ba ci asamaan adduna si mën a ku may woo ma wuyu ko ku may ñaan ma may ko ku may jéggalu ma jéggal ko loolu moo tax nag bëgg kon waxtoo moom mat naa fonk ci te nga mën nga caa yeewu fa man axara ku yeexe tanaffulahu naafilaam nga wa witrahu ak witram wa ila axirihi ba ci mujjam nga fa zalika loolee afdalu moo gën ne boo mën a yeexe say naafila ba ci waxtoo nga door a jóg ne def ko loolaa gën illaa man dara koo xam ne alxaalibu lay aju not maanaam lépp daal xale yi ci moom an laa yantabiha moo di mu bañ a yeewu fal yuqaddim na jiital witrahu witram maxama ànd ak la nga xam ne yuriidu dana ko namm min an nawaafili ci ay naafila aw wala layli ci njëlbeen guddi ga tumma insha topp ndem soob na ko idastayqaza ndem yeewu na fi aaxirihi ca mujjam ga tanaffala mu naafila macha allah ko soob min haa ci ay naafila masna ñaar wala yuhiidu waaye nag du baamu al witra wetar wa daa wax ne bu fekkee yow nag lépp ci yow daal boo xasee tëdd da ngay far biddanti waaye da ngay dem ba suba jot nga door a yeewu doo yeewu ci guddi gi kon la gën a wóor mooy lépp loo nar a naafila rek bala ngaa tëdd da nga koy naafila ba wetar sax boole ci soo yeewuwaatee ci guddi gi nag te amul cawarte nag mën ngaa baamuwaat ay naafila di julli ay ñaar rek te bañ a baamuwaat wetar ndax addis ba dane woon laa witraani fii laylatin yaari wetar du am ci genn guddi kon nag ndegam da ngaa jàppoon ne yow sa yeewu ci guddi gi yombut bariwut ba tax nga naafila la nga man wetar teg ca kon boo yeewoo ci guddi gi ci coobare yàlla te sawar da ngay def ay ñaar rek noonu te bañ a baamuwaat wetar wa man koo xam ne xalabatu not na ko xëy naaxu ñaari bëtam xan xis bi walis dogam ba te la xoo ñeel na ko añ yu salliyexoo mu julli ko maa la nga xam ne bay na xoo nekk na digganteem wa bay na tulooxil fajri ak diggante fenku fajar wa awal isfaari ak njëlbeenu set ga su ma yootiru topp dana wetar wa yu salli te muy julli asuba suba bu fekkee da nga amoon dog boo xam ne da nga ko warloo yeewu di ko julli guddi gu ne xam na nga ko aada woo moom guddi gu ne rek da nga yeewu ci guddi gi di julli ak lim boo xam ne da nga ko warlu muy ab dog muy sab dog am guddi goo xam ne nag moom ba ngay yeewu daa fekk fajar jot mbaa fajar jege te xam nga dañuy wax ne bu fajar xasee fenk maanaam bu salaatu xasee jot rek dañuy aaye mboolem xeet naafila yi ba mu des ñaar rakkay fajar waaye danga am nga dog boo aada woon julli naka jëkkal daañu la may nga gaaw julli sa dog boobee sib ga ñëw na ci ñëpp waaye yow génn nañ la ca yow daañu la may dog bu nga aada woon a julli nga gaaw julli ko gannaaw fajar fenkee daal di gaaw def ko teg ci wetar door julli suba loolu daañu la ko may te bu fekkoon ne nag kooku aada woo ko desu ko may kon wala yaqdi du fay al wetar man koo xam ne zakarahu fàttaliku na ko wax da am salla ci gannaaw bu mu jullee asubha suba wetar dañ koo fonk lool ba nga xam ne boo demoon bay julli suba fàttaliku ne wetaroo te waxtu yaatu dañuy bëgg nga dagg julli suba ga dem wetar doo ñëw ci julli suba gi ndax fonkuñ ko fonk ndax nañ la mboolem julli sunna yi boo weesoo farata yi moom moo ci gën a màgg moo tax ñu wax ne boo demoon bay julli suba yow doom ci waxtoom fàttaliku ne wetar kat defoo ko woon kon dañuy sopp nga dagg julli suba ga dem defi wetar door a ñëwaat ci suba gi bu fekkoon ne nag daa am ku lay jiite nga xam ne kon yow du yow dong daa am ku lay jiite kon na nga wéy rek doo mën a dagg ndax ilimaan jaay tax ilimaan ci lañ wute bu dee mooma ndax ilimaan dana dagg wala du dagg boo xasee sag moom nag julli suba ba na dara fàttali ko wetar nag moom jeex na kon na ngay jàpp ne moom wetar raw na la tey ci boobu bis ba ëllëgati rek moom wa man daxala ku dugg almasjida jàkk ja xalaa wudoo in ànd akum jàpp
fala yajlis kon bu mu toog xataa yu salli ba te mu jullee rak xatay ni ñaari rakka in kaana dem am na waxtu yejoosoo dana dagan fii ci moom arrukoofu julli addis ba daa digle bu ngeen duggee ci jàkka na ngeen julli ñaari rakka nuyoo ko jàkka ja bala ngeen a toog moo tax mu ne nag ku dugg jàkka te ànd ak laab bu mu toog te julliwul ñaari rakka dégg waxtu woowa dagan naa naafila waaye bu xasan toogit du tee ñu sàkku mu jóg def ñaari rakk ña toogaay ba du ko rawale bu dee ci yoonu Maalik nag moom bu fekkee da ngay romb rek jàll du aajoo ngay julli ñaari rakk ñooñu bu fekkee ne ñëw nga te nar a toog rek ci yoonu Maalik moom dañuy sàkku julli ñaari rakk ñooñu ba tey boo dikkee fekk ñu taxawal farata itam da ngay yéenewaale ñaari rakk yi nuyoo gi far ca farata ja rek bu ko defee ñu far la bindaaleel tuyaaba ja incha allah nee nañu nag bu fekkee ne waxtu woo xam ne dañ caa aaye ku ca naafila kon dañoo bëgg wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar nga wax ko yent yoon boo ko waxee dana daal di taxaw taxawaayu nuyoo jàkka wa man daxala ku dugg almasjida jàkka ja wala nga rek te julliwutoon alfajara fajar ajji sa afee kon doy ko li saalika ñeel loolee rakxatal fajri ñaar rakkay fajar nee na bu fekkee da ngaa ñëw ci jàkka ji te fekk jullee goo woon ñaar rakkay fajar kon neen da nga julli rek ñaar rakkay fajar mu daal di wecc nuyoo jàkka te yoo bëgg rek nga julli ñaari rakkay fajar dong mu daal di wecc nuyoo jàkka loolu lañ taamu wa in rakkaan dem julli woon na nag alfajara fajar si bayti yi ci néegam su ma ataa toog mu dikkal almasjida jàkka ja faxtali fa wóoteef na fii ci moom fa xëy la waxees na ne yarkaaw dana julli waxi la waxees na ne laa yarkaaw du julli maanaam bu fekkee nag ci sa néeg nga jullee woon ñaari rakkay fajar ya gannaaw ba nag nga ñëw ci jàkka ji te fekk ilimaan ji julleegut kon ndax da ngay toog rek noonu doo sañ a julli dara am te nga sañ a julli ñaari rakk nuyoo ko jàkka ji wax ji gën a wóor mooy da ngay toog rek noonu xaar bañ taxaw waaye doo julli dara am na wuute am na waaye la gën a wóor mooy doo julli dara moo tax mu naa wala salaatu deetu julli naafilatan naafila ba'dal fajri ci gannaaw fenkuk fajar illa rak'atal fajri ndare ñaar rakkay fajar takk-takk mooy rek bu fekkee ne moom fajar xas na fenk moo xam nodd nañ moo xam nodduñu ñaar rakkay fajar dong nga sañ a julli ci mboolem xeet naafila yi te léegi defal nga ko sëb néeg moom kon boo dikkee jàkka ji nga toog rek xaar bañ taxaw nga ànd ci waaye doo sañ a julli ñaar rakk di ko nuyoo jàkka ji door toog na di xaar déedéet da ngay toog rek noonu rek xaar ba ñu julli rek nga ànd ci moo tax mu teg ci illaa tulooxi samsi ba fenku jant ba kere jant bi fenk te sax bu jant bi tàmbalee fenk ba kere lépp di dugg day araam moom naafila bu jant bi fenkee lépp nag te ba nga ci teg lu tolloo 3 mètre maanaam mu yëkkati lu tolloo 3 mètre boobu itam sib ga ñëwaat nag maanaam jàppal ne kon fajar fenkee dañuy sib naafila ba mu des ñaar rakkay fajar moom rek nga ciy sañ ba kere jant bi tàmbalee fenk bu jant bi tàmbalee fenk mu araam ba lépp génn ci bitti ba lépp génnee ci bitti ba nga xam jant bi yaa ngi seen lépp sib ga ñëwaat ba mu yëkkatigul toll 3 mètre ci sa xoolu bët bu ko defee naafila war a dagal nag nga xam ne julli yoor foofu lay tàmbalee jëm wuti nag tisbaar di bëgg a jot mooy diggante boobu mooy julli yoor du teen daañu la may nag gannaaw ba nga jullee soo nag gannaaw ba nga jullee suba li fekk muxtaaru suba di jeex boo fay jàngal Alxuraan daañu la may ba agsee ci bërëbu sujjóot nga sujjóot te sujjóot boobu daa xawee ci naafila waaye nag may nañ ko foofu moom xew na ko leeral tam ci gannaaw takkusaan dañu sib naafila waaye daañu la may gannaaw takkusaan booy jàngal Alxuraan li fekk muxtaarum takkusaan di jeex daañu la may nga mën a sujjóotu Alxuraan ba tey daañu la may nga mën a julleeg néew moom fardu kifaaya la fardu kifaaya mooy loo xam ne bu ko ñenn ñi defee ñenn ña mën nañoo toog te dara du leen ci fekk bu ko ñëpp bokkee bàyyi ñëpp bokk am bakkaar gannaaw bu ñu jullee takkusaan nag daañu sib naafila waaye daañu maye ku julleeg néew ba keroog muxtaarum takkusaan di jeex man nga ne sax ba keroog takkusaan yi suuf di jot ba suuf si xaw a xong ndax jant bi xaw a xong buñu àggee foofu moom dañu sib ku fa jullee ab néew kon nag ku bëgg a toppatoo ab néew gannaaw takkusaan da nga cay farlu rek fexe ba buñ jullee takkusaan dal cay gaaw a jublu jullee ko
balaa muxtaarum takkusaane jeex te mooy balaa suuf see xaw a xong ker yi jàppaloo bu loolu xasee am dañ koy sib waaye nag bu fekkee dañoo ragal ne néew ba kat ku ko gaawuta toppatoo daal di koy jébbal boroomam mu daal di soppiku kon moom waxtu mën doon rek mënees na koy daal di waajal daal di koy yóbbu fa saasa nanu seetlu nag ne bu ñu ragalee ci néew bi ak soppiku bañ wax ne mënees na ko yóbbu ci waxtu wu ne kon xamal ne waxtu wañ ko jullee moo xam waxtu wu ñu araamal la ku ko ci jullee moo xam waxtu wu ñu sib la ku ko ci jullee deesul baa mu jullee ga ci waxtu wa nga xamee ne kenn aayowu ko ca moo xam fekk na ñu suul ko ba noppi moo xam fekkul ñu suul ko ba noppi waaye nag bu fekkee ni néew ba kat ragaluñ ca woon ak soppiku ba noppi ñu jullee ko ci waxtu woo xam ne wu ñu araamal la ku ko ci jullee kooku kat bu fekkee ne suuluñu ko moom des na ko jullee waat ci waxtu woo xam ne sañes na ko caa jullee bu fekkee xas nañ ko suul ba noppi nag kon ñu bàyyi noona deesu ko jullee waat bu fekkee nag néew ba ragaluñ ci woon genn soppiku ñu jullee ko ci waxtu woo xam ne dañoo sib ku ko ca jullee waaye agul ca araam kooku moom dangam xas nañ ko jullee rek kenn du baamuwaat jullee ga moo xam suul nañ ko moo xam suuluñu ko nga xam ne kon néew bi ñu jullee ko ci waxtu araama jullee ak waxtu siba jullee wuute nañu tax bu dee waxtu araama la jullee moom bu fekkee jotuñu koo denc mooy suuluñu ko kon nañu ko baamu ci waxtu wa nga xam ne ca lañ digle ku ko ca jullee waaye nag buñ ko xasee suul ba noppi moom deesul baamuwaat jullee ga moom la borom sara bale di wax naa wa ida xushiya alayha at-taghayyuru wa sulliya alayha waqta manhin aw waqta karahatin la tuhaadu as-salatu alayha waqta al-jawazi dufinat am la wa amma in lam yukhsha alayha at-taghayyuru fala i'adata in sulliya alayha bi waqti karahatin dufinat aw la wa kasa bi waqti manhin in dufinat wa illa u'idat kon nag nga jàpp waxtuy sib yi ak waxtuy araamal yi ba mu leer la jàppal ne gannaaw bu fajar fenkee nga xam ne noddu salaatu jot na dañuy sib mboolem xeeti naafile yépp ba mu des ñaari rakkay fajar rek bu fekkee ne nag julleeg néew la moom daañu maye ku ko def ci yooyu jamono ba kera bët di xaw a set nga xam ne bu nit dee ñëw boo ko xoolee man koo xàmmee li fekk booba nag sib nañu sax jullig naafila waaye daañu fa maye boo dee jàng alxuraan ba toll ci bérébu sujjóot nga sujjóot boo fa bëggee jullee ab néew mën faa jullee ab néew sib googu nag mooy jàll ba catu jant bi tàmbalee génn di fenk bu catul jant bi tàmbalee génn moom naafila day araam jullee ab néew day araam sujjóot alxuraan day araam ba keroog jant bi lépp di génn jant bi fenkee ba lépp génn nag ñu delluwaat sibaataat yooyu ba kera jant bi yëkkatiku lu tolloog 3 meetar ci sa xoolu bët loolu mooy gannaaw bu fajar fenkee loolu lañ cey wax gannaaw boo jullee takkusaan nag ba noppi dañuy sib naafila ba kera jant bi tàmbalee so bu jant bi tàmbalee so te lépp dugagut mu daal di araam bu soxee lépp nag bu dee ci yoonu Maalik itam li fekk julleeguñ timis dañuy sib naafila waaye nag ñun la ko leerale léegi gannaaw bañ jullee takkusaan li fekk muxtaarum takkusaan di jeex daañu maye ku fa jullee ab néew geneen naafila nag moom deesu ko fa man waaye daañu maye ku fa jullee ab néew daañu maye ku fa sujjóot alxuraan boo dee jàng ba toll ci bérébu sujjóot nga xam ne kon yaari yi moom muy sujjóotu alxuraan ak julleeb néew daañu ko maye ku ko def gannaaw takkusaan li fekk muxtaarum takkusaan di jeex te mooy ker yi jàppaloo takkusaan yi suuf jot bu dee gannaaw suba itam muy gannaaw fenku fajar daañu maye ku def yooyu yaar ba kera muxtaaru suba di jeex
te muxtaaru suba mi ngi yem ci bët di tàmbalee set ba nga xam ne bu nit dee ñëw te muurul kanamam nga mën a xàmmee kanamam kon ñu jàpp takk-takk yooyu baabul li ab buntu la fil imaamati ci jiite wa hukmul imaami ak àtteb ilimaan wal ma'muumi ak ma'muum maanaam jiite ak àtteb kay jiite ak àtteb kañuy jiite waya dana jiite annaasa nit ña afdaluhum ka gën ci ñoom wa afqahuhum te gën jaa dégg fiq ci ñoom nee na bu fekkee ña fa tase ab lim lañ bu mat ilimaan kenn ku ci ne kon kenn ku ci jiite rek mu baax waaye nag ka ci gën di nag te gën caa dégg fiq say boon jiital ko du tee nag kenn ku jiite mu baax wala ta du jiite almaratu jigéen fii faridatin ci li farata wala naafil caagéen naafila laa rijaalan du jiite ay góor wala nisaan du caagéenu ay jigéen ilimaan moom neen dañuy sartu muy góor te bañ nekk jigéen moom dañuy jàpp ne du jiite góor du jiite sax jigéen ne moom te wax daal lañ gën a dëgëral wa yaqraw dana jàng maxal imaam yi ànd ak ilimaan fii maa ca la nga xam ne yu siru dana yellu fii ci moom wala yaqraw te du jàng maa ànd ak moom fii maa ca la nga xam ne yee ji xaru dana biral fii ci moom dañoo taamu bu sa ilimaan de yellu di wax ci suuf ngay wax ci suuf yow itam ndax sama xel dañu nekk ci leneen waaye nag bu sa ilimaan de biral moom ci yoonu maal dañuy sit ngay jàng moo xam ne nga yellu rawante ne ngay jéem biral di yëkkati bu sa ilimaan de biral moom doonte déggoo ko moo xam ne ngaa sori moo xam kàddoom daa jógut lay sunna mooy nga ne pat déglu am njàngam ndax dañuy jàpp ne moom bu jàngee rek jàngal na la wa man adraka ko jot rak xaban abraka fa aksara topp lu ko xad adraka kon jot na aljamaaxata mbooloo ma fa yaq dina fay baxda salaami imaam ci gannaaw salmal ilimaan maa la nga xam ne faatuxa rawoon na ko xalaa nax yu maa ci mel li nga xam ne ci muróog la nga xam ne fa xala defoon na ko al imaam ilimaan ba fil xiraati ci njàng ma wa ama fi xiyaamin daal ci taxawaay ba wal jullee si ak jotaay ba fa fi aluhu jëfam ka fi alil baani mi ngi mel ne jëfi aji jokk al musalli ji aji julli wax dafa moom rek nee na boo dikkee fekk ilimaan raw la kon na ngay seet ba xam boo ci xasee am lu matub rakk rek xamal ne kon am nga julli mbooloo ga nga xam ne kon lañ wax ne julli mbooloo doy na ko julli kenn am nga tuyaaba jooja doo ko sañ a baam waat ci beneen mbooloo su ko defee nee na bu fekkee rawoon na la nag bu ilimaan sëmbalee la mu rawe woon da ngay taxaw temm ci fay ko rakk bu ne lam ci jàngoon bu dee faatiha ak saar moom nga cay jàng bu ko biralee nga biral ko bu fekkee dafa jàng ab rakk faatiha kese boo ko dee fay faatiha kese nga ciy fay su biralee nga biral bu yeloo nga yeloo ci wàllu taxawaay bi ak toogaay bi nag moom doo seet ba xam fii ilimaan toogoon na fi wala fii toogi foofu da ngay seet rek foo xam ne yow sa ñaar la rek da nga toog foofa foo xam ne sa ñaareel nag doonte ilimaan toogoon na fa yow bul fa toog mën nga koo misaale timis rek buñ la ci rawe woon ñaari rakka nga fekk rek bu mujj ba kon xam nga boo jógee ba taxaw gannaaw bu ilimaan sëlmalee rakka ba nga njëkk a taxaw da nga ci jàng faatiha ak saar te biral ko ndax loolu moo nekkoon bu njëkkub ilimaan lam jàngan moom ngay jàng kon faatiha ak saar te biral ko waaye bu rakka boobu jeexee da ngay toog foofu taaya te ilimaan toogu foofu ndax benn la woon te moom waaye daa sopp ko yow ñaar ndax da ngaa fekk benn bu mujj kon boo ci tegaatee benn rek ñaar la ci yow nga daal toog foofu taaya sa taaya digg boo jugaatee ba taxaw ci sa taaya jooju ci am ñetteel nga taxaw waaye da nga ciy jàng faatiha ak saar te biral ko ndax moo doonoon ñaareelu ilimaan ba mu rawe woon yow nag la soppi ko sam ñetteel ci ne sa julli tëdd rek waaye ñaareel la woon ci ilimaan wa man salla ku julli wax daxoo moom rek fa lahoo ñal na ko añ yu xiida mu baamu fil jamaaxati ci mbooloo lil fadli ngir gëneel la fii zalika ci loolee ilal maxariba ndara timis wax daxa moom rek nee na bu fekkee da ngaa julli woon yow dong gannaaw ba nga gis mbooloo muy julli kon na nga baamu ca mbooloo ma ci kaw sopp rek ndax nga am nga leelu mbooloo dañu wax ne julli mbooloo gën nga julli kenn ñaar fukki tegal juróom ñaar benn addis ba ne ñaar fukki xaaji juróom kon nag boo julli yow dong gannaaw ba nga gis mbooloo ñu bëgg nga baamu julli ga ndax nga am nga leelu mbooloo am na yaar yoo xam ne moom doo ko baamu ngir nga leel mooy timis moom mooy benn ba boo xasee julli itam baax yow dong itam du tax nga baamu ko ci mbooloo ak gee boo xasee wetar gee bu fekkee wetaragoo mën nga koo baamu waaye boo xasee wetar moom doo ko baamu ngir ngëneel wa man adraka ku dab rakxatan ab rakka fa aksara topp lu ko min salaas jamaat julli mbooloo
fala yuhiduha du ko baamuwaat fii jamaahatin ci meneen mbooloo nee na julli mbooloo ga boo ci xasee am benn rakk rek dëgg la sax nga fekke woon lépp moo ëpp tuyaabu waaye boo ci xasee fekke benn rakk day mel ne jot nga julli mbooloo ga ba tax na doo mën a baamuwaat nag léegi ngir ne fekke ma ca lépp julli ga déedéet wa man lam yudrik koo xam ne jotut illa tashahhud dara taaya aw sujjóot wala sujjóot fa laxoo ñeel na ko ay yuhida mu baamu fii jamaatin ci am mbooloo nee na bu fekkee rakk mujj ba ci nga ñëwoon te fekkee woo jàpp ci woom ya xam ne kon amoo lu matu rakk sax ngaa fekk lu mel taaya ak sujjóot yooyu kon boo gisaatee mbooloo muy julli mën nga caa baamu ndax nga am nga neel war rajulu góor alwaahidu gu liggéen maxal imaam ànd imaan yàqu mu day taxaw xam ne min hi walis ndey jooram bu fekkee ne ilimaan moo fi nekk ak kenn ku góor kuy julli ànd ak moom kon kookee di góor di ànd ak ilimaan day taxaw ci ndeyjooru ilimaan te bañ a lànga moom dëgg-dëgg xaw koo féeti gannaaw tuuti day dem ba xaw a lànga moom te bañ a lànga moom dëgg-dëgg ca ndeyjoor lay féete itam ba yaqoomu dana taxaw arrajulaani ñaari góor fa ak saru topp lu ko ëpp xalfaxoo ci gannaawam fekkee ilimaan dafee nekk ak lu mat ñaari góor mbaalu ko ëpp kon ilimaan day nekk ci kanam ñaari góor ñu mbaalu ko ëpp taxaw ci gannaawam fa in kaaran dem nekk na imraatun jigéen maa xuma ànd ak ñoom ñaar xaamat mu taxaw xalfaxumaa fu seen gannaaw ñoom ñaar bu fekkee ne ñaari góor dafay nekk ak ilimaan ak jenn jigéen kon ilimaan day taxaw ci kanam ñaari góor ña rang ci gannaawam jigéen ja taxawaat ca gannaaw ñaari góor ña kon ilimaan a fi nekk ak ñaari góor ak jenn jigéen na ilimaan taxaw ci kanam ñaari góor ña rang ci gannaawam jigéen ja taxaw ci gannaaw ñaari góor ña wa in kaana dem nekk na maa xuma ànd ak ñoom ñaar rajulun góor salla kon mu julli xan yéen imaam walis ndeyjooru ilimaan wal maratu jigéen xalfahumaa wa seen gannaaw li mujj wax ni moom mooy genn góor a fi nekk ak ilimaan ak jenn jigéen da nga weesoon moom ilimaan dafay nekkoon ak ñaari góor ak jenn jigéen fii nga toll nag moom genn góor a fi nekk muy ilimaan ak genn góor muy maamum ak jenn jigéen ba tey kon su boobaa genn góor ga fa nekk day taxaw ci ndeyjooru ilimaan te bañ a lànga moom dëgg-dëgg xaw a dem ba tolloog moom tuuti taxaw ko des gannaaw jigéen ji nag taxaw fa seen gannaaw ñoom ñaar taxaw fa gannaaw ilimaan ak genn góor googee wa man salla ku julli bi soo jot yi ànd ak soxnaam xaamat mu taxaw xalfahu fa gannaawam ku julli ànd ak sa soxna itam du tax sa soxna làng ak yow day taxaw fa sa gannaaw rek wa sabiyu gone ga insalla ndem julli na maa rajul ànd ak góor waaye gu di génn xalfal imaam yi ci gannaaw ilimaan xaamaa kon ñu taxaw ñoom ñaar xalfahu fa gannaawam in kaana ndem nekk na asabi gone ga yaqilu di xellu nga xam ne laa yadhabu du dem waaye daxu tamit bàyyi man ka nga xam ne yàq sa dana taxaw ma xaw ànd ak moom nee na bu fekkee ne ilimaan dafay nekk ak genn góor goo xam ne mag la ak benn xale muy xale bu góor kon bu fekkee xale bu góor ba yeewu na ci wàllu jaamu yàlla ba du julli ba yàgg muy dem di fooye mbaa dara kon ilimaan day taxaw ci kanam góor gi nekk mag ak xale bi daal di rang ci gannaawam bu fekkee nag xale ba ay mbiram wóorut amagul moom xel ci wàllu jaamu yàlla kon nañ bàyyi góor gu mag ga mu taxaw ca ndeyjooru ilimaan ñu bàyyi xale ba fu ko neex rek taxaw wal imaamu ilimaan ba arraatib bay aji sax insalla ndem julli na waxdahu moom rek xaama kon taxaw na maqaamal jamaaxa taxawaayu mbooloo ilimaan ni raatib mooy ilimaan joo xam ne mbooloom jullit ñoo ko doyloo fal ko ne ko deenu jiite mbaa ka tabax jàkka ja moo ko wax ne ko deema jiite jàkka ji kon jàppal ne ilimaan ni raatib moom bu jullee moom dong itam teewu koo taxaw taxawaayu mbooloo nga boot tamit wute woon ci bu la kenn képp jiite yéen ñaar ngeen ànd ndax ñaar ñooy mat na mbooloo wala matul mbooloom déet waaye jàpp ne bu dee ilimaan ratib moom nattal ñu ne dal ne nekk mbooloo te mel moom dong itam bu jullee ca biir ba mu daan jullee ci waxtu war a jullee itam day mel ne mbooloo julli na fa nga xam ne gannaaw bi mbooloo mu ñëwat lu mat ñaar mbaalu ko ëpp it te ñu kenn mbaa jigéen ji bi ci waaye mel moom dong bu mu fa jullee day mel ne mbooloo julli na fa kon jàppal ne ilimaan ratib moom bu jullee moom dong itam teewu koo taxaw taxawaayu mbooloo wala ko dafa def ne si fii ku li masjid ci bépp jàkk loxo boobu ñeel na ko imaamul ilimaan raatibun bi aji sax an tujmaxa bu dee fi boole fii ci moom asalaatu julli ga marratayn yaari yoon nee na jépp jàkk joo xam ne am na ilimaan raatib bu ilimaan raatib ba fa si jiite mbooloom ba àggal ñaar ñëwati mbaaloo ëpp ñaar dañuy génn ci bitti def mbooloo te loolaa gën mbaa boobu bu ñu julee ci jàkk ja na kenn ku ne ber julli boppam ndax dañuy bañ ilimaan ji julli ak mbooloo ba noppi
ñuy parparloo ne la mbooloo ñëwati ci waa dëkk ba am ku leen jiite fa ilimaan doon jiite ci jenn jàkka ji loolu day indi ak xaajalikoo ak bañanteeg sotanteeg xeebante am nañu sax bu dee ñoo xam dëkkuñu fa dañ faa romb rek jàll mën nañ faa def mbooloo ci waxi ñooñu wa man salla ku julli salaatan ak julli falaa ya umm kon du jiitewaat fii xaaj julli ga ahadan kenn boo ko see julli goo xam ne baax na nga xam ne safarata wàcc na la doo ci mën a jiitewaat keneen maanaam boo bëggee baamu ngir ngëneel da ngay roy am ku la jiite waaye yow bul jiitu ndax yow yàq kuy naafile yéen a yemoo mel ne bu fekkee da ngaa jiwal yow dong bëgg am ngëneel mbooloo tax ngay baamuwaat ngay bàyyi ka nga xam ne moom jullee bu doon benn yoon mu jiite te yow nga bañ a jiite waaye boo jiite yow da nga baaxle waaye ñoom duñ baaxle wa isa saxaandeem juum na alimaamu ilimaan ba wa sajjada te mu sujjóot li sax yi ngir juumam ba fal yetta bi na ko topp man ka nga xam ne lam yes fu juumut maa xoo ànd ak moom mi man ci képp koo xam ne xalfa nekk na ci gannaawam sa ilimaan daal moom fekkee xas nga àndama lu matub rakka jamono bu ko war rek daal lay war dañuy seet nag ba xam bu fekkee xabla salaam la njëkk sëlmal la nga ànd ko moom ba yee baxa salaam te raw la nag moom da ngay bàyyi bu fay la mu rawee ba noppi nag ba sëlmal door a def baxadu salaam ba waaye doonte fekki woon njuumte la sax waaye fekk nga julli lootu baraka rek moom njuumte bu ko war rek war la yooyu sabab itam boo juumee loo xam dara yow dong ñu digal la ci sujjóot ba tey gàddu la ko du aajoo nga di ko sujjóotal waaye nag gannaaw boo jógee bay fay nag moom boo juumee itam du ko gàddu la nga ànd ak moom lay gàddu waaye du gàddu la nga xam ne àndoo koog moom wala yu dafa du yëkkati ahadun kenn ra safa boppam xablal imaam yi ci jëkk ilimaan wala yafawte du def illaa baxada fiili nga ci gannaaw jëfam ja dangay njëkk a takk ne am na yaar yoo xam ne boo ko defandoo sa ilimaan mbaa nga njëkk koo def sa julli yàqu mooy tàmbali allahu akbar ak sëlmal asalaamaaleykum yooyu yaar moom boo ko defandoo moom mbaa nga njëkk koo def sa julli yàqu yées na nga xam ne farata la ni ki njëkk koo rukkoo mbaa njëkk koo sujjóot yi demee noonu nag araam na waaye ndax julli yàqu moo tax mën naa la bu yëkkati sa bopp njëkk mu yëkkati bul def dara lu may gannaaw bu defee moo tax mën naa wa yaftatihu dana tàmbali baax doxoo ci gannaawam tàmbali boobu mooy allahu akbar armal ji moom ni ma ko waxee woon nga bàyyi ba mu def ko ba noppi wa yaqoomu dana jóg mu mis na tey ni bàyyi ko ci ñaar rakk baax da xiyaamihi ci gannaaw jógam nga su ilimaan amee ñaar jóg jëm ci ñetteel daal dañoo bëgg nga di ko teylu bañ a jóg bañ a def dara di ko seetaan rek su jógee nag ba taxaw jonn ba nga dégg allahu akbaram nga door a tàmbali sab jóg yow itam boo tàmbalee sab jóg du wax allahu akbar ngay bàyyi ba taxaw jonn door a wax allahu akbar loolu sopp nañ ko boo ko defee noonu du ko tee baax waaye sopp nañ noonu wa yusallimu muy salmal baxda salaamihi ci gannaaw salmalam ba waxal naa ko léegi salmal moom boo ko defandoog moom baa nga njëkk ko def rek sa julli yàqu wa maa siwa zalika lu dul loolee fa waasimun aji dagan la ay yafxalahu mu def ko maa xoo ànd ak moom wa baxdahu waaye gannaawam nag bu mu defee ba noppi ahsanu moo gën rafet maa lu bokk tëg asalaamaaleykum ak tàmbali ba muy allahu akbar nga njëkk ko def wax nañ ne araam na nga defal ko moom itam sib nañ ko nga bàyyi ba mu def ba noppi nga gaaw fekk ko ca loolu lañ gën a taamu wa kullu sahwin bépp juum saxaahu boobu juum na ko almaamoom ma amoom fal imaam ilimaan yaxmiluhu dana ko yenu xan walis ko daa ko teel a wax léegi te agsee bu ci woon maanaam boo juumee njuumte loo xam ne ba doon yow dong ñu digal la ci sujjóot boo ànd ak ilimaan dana ko gàddu du aajo nga di ko sujjóotal mel ne nga ànd ak ilimaan te bàyyi wax allahu akbar ñaar mbaa ñett wala ba doon yow dong mu am sujjóot waaye boo ànd ak ilimaan gàddu ko illaa rak'atan ndare ab rakk aw sajdatan ba ab sujjóot aw takbiratal ihraami ba kaabal armal aw salaama wala salmal aw i'tiqaada niyatil faridati wala fas yéene farata ja ci gàttal lañ daa bëgg a wax ne ilimaan mën na laa gàddu lu bokkut ak farata moom boo ko bàyyee ilimaan mënu koo gàddu farata mu andi rek ni ki boo bàyyee rakk ak lëm mbaa ab sujjóot mbaa faroo def kabar armal mbaa waxoo asalaamaaleykum mbaa yéene woo yooyu farata lañu ilimaan mënu koo gàddu ilimaan moom loo xam ne sujjóot jamono rek mën na koo defar loolu la mën a gàddu wa ida sallama ndem salmal na alimaam ilimaan ba fala yasbut kon bu mu sax baxda salaamihi ci gannaaw salmalam ba wal yansarif na walbatiku nee na ilimaan bu jiitee bu salmal taamuñ mu toogaat lu yàgg ca fam toogoon di jiite xanaa rek su salmalee daal ba ne allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakata yaa dal jalaali wal ikraam dañoo bëgg mu daal di walbatiku rek bañ a toog nam tooge woon rek xanaa walbatiku jublu ndeyjoor bu ko mënee moo ban waaw dañoo bëgg ilimaan bu sëlmalee
ba wax loolu ñu wax léegi mu wëlbatiku jublu wetu ndeyjooram loolaa ci gën bu dul loolu itam na soppi ab jotaayam nan tooge woon rek bu mu tooge noonu wéy illa an yakkoon rek bu dafa nekk fii maxallihi ci bérébam bu fa zalika loolee waasiun aji dagan la lu may na nga xam ne da doon jullee ci bérébu boppam nekkutoon ci jàkk mbaa fu ko mbooloo di fekk kon mën naa sëlmal ba noppi nag du tee mu toog nam tooge woon rek noona ba tey nee nañu sopp ñu gannaaw bu sëlmalee moom ilimaan mu tàllal ay loxoom ñam doon jiite itam tàllal seeni loxoom moom muy ñaan loolu taamuwuñ ko dañoo bëgg rek kenn ku ne ñaanu boppam su fekkee daana ko def nag ba noppi bëgg koo bàyyi day xamal mbooloo mu ne leen ñaan gi kat far naa ko dugal ci biir taaya ji mooy su ma dee taaya bala maa sëlmal rek foofu laay ñaane kon ñaan ga ma daan def su ma masaa sëlmal ba noppi kon xam leen ne def naa ko ba noppi baabun li ab bunt la jaamixun bu di aji boole fi salaati ci julli bunt la boo xam ne daa boole masala yu bari yu bokkut te aju ci julli wa aqallu ma gën jaa néewi la nga xam ne juuji siwu dana doy almaratu jigéen minal libaas ci koddaay fi salaat ci biiru julli fi salaat ci julli ak dirxu mooy mbub ma alxasiifu may aji tal azzaadixu may aji jot allasi ma nga xam ne yasturu dana suturaal dufoora xaddamay xaa bittib yaari ndegoom ya waxoo moom ak dirxu nag alxamiisu mooy mbubb wal ximaaru ak muuraay alxasiifu guy aji tal ci ne jigéen moom bu dee julli war naa sàng awraam jëpp te yaramam yëpp awra la ba mu des kanam gi teng yi kon nag war naa sol yooyu tal te jot sëkk bay buubu ci kaw ndëgg ya muuraale muuraay goo xam ne moom it day nekk muuraay gu tal bu nga xam ne rek léegi kanam ak tengam rek moom lay sañ a feeñal mooy gis yi dana doy arrajule góor fi salaati ci julli taw bun malaan waaxil mu di menn góor nag moom awraam mi ngi tàmbalee jumboxam ba ci bëti woom rek nga xam ne kon sàng awraam yomb na kon moom benn yére rek bu ko amee mu doy boo xam ne sàng na awraam teewul nag sopp nañ mu rafetal col ga ànd ak teggin ndax kanam boromam bi muy taxaw wala yu xab tii du muur an faxoo ba kanam aw waccaxoo wala kanamam fi salaati ci julli ga aw yab domm wala muy tàppe mooy lem rek fiyaa baxoo ay yéreem aw yekk fitu wala muy lem saxaraxoo kawaram daa wax nag ku mën di julli ku mën doon nag taamooñu muy muur ba kanam wala kanamam dañoo bëgg bàyyi kanam nga ak bakkan bañ caa muur dara ba tey taamooñu ngay bëgg a julli rek daal di yokk say yére ndax bañ yére yi taq suuf mbaa lu mel noonu mbaa bu dee boroom kawar yu guddi yi mel ne naar yooyu ngir lem seeni kawar ndax rek bañ mu taq suuf mbaa yu mel noonu ba tey loolu taamuwuñ ko tey mel ne ko loolu ak sib lay doon lu mel ne daa fekk ñuy liggéey ba tax ñu lem seeni yére mbaa ñu lem seen kawar ba ñu julli nag far wéy ca noonu rek julliwaale noonu xam ne julli ko waralul lem nga yére ya mbaa lem nga kawar ya mbaa lem nga kawar ga loolu kon du wàññi dara wa kullu sahwin bépp juum fi salaati ci biirum julli bi siyaadatin ci dolli falees jut na sujjóot la ñeel ko sajda tey ni ñaari sujjóot ba xam ne salaam ci gannaaw sëlmal yetta shahab dana taaye laxumaa ñeel leen ñoom ñaar waaw yetta shahab dana taaye laxumaa ñeel leen ñoom ñaar wa yusallimu te muy sëlmale min xumaa ci ñoom ñaar daa wax ne bu fekkee da ngaa juum ba yokk ci julli gi waaye yokkub kese la kon na ngay sujjóot ba xam ne salaam mooy da ngay julli ba taaye ba sëlmal daal di sujjóot ñaari sujjóot nag dellu taayewaat sëlmalaat ñoo bëgg wa kullu sahwin bépp juum bi naqsin ci wàññi falees jut na sujjóot la waññeel ko xabla salaam yi njëkk sëlmal isa tàmm ndem mat na tashahuduhu taayaam ja tuma ya tashahhudu topp dana taaye wa yusallimu tamit sëlmal waxees na it ne laa yu'idu du baamu ak tashahuda taaye ja bu fekkee da ngaa juum nag ba wàññi ci julli gi niki nga fàttee jàng aw saar mbaa nga fàttee taaye digg loolu wàññi la kon da ngay sujjóot xabla salaam nag mooy da ngay julli di taaye ba des asalaamaaleykum bala ngaa wax asalaamaaleykum nag nga sujjóot ñaari sujjóot daal di baamuwaat taaye ja nag door a sëlmal léegi mu ne am nañu ne doo baamu taaye ja teewul baamu ko taaye ga sopp nañ ko ndax dañoo bëgg rek sëlmal bi topp taaya wa man naqasa ku wàññi wa zaadate mu dolli sajada mu sujjóot xabla salaam yi njëkk sëlmal koo xam daa dolli ci wet
wàññi ci wet lu bare bari mu am ci julli xam ne yokk na fee wàññi na fee su boobaa day ëppal doole wàññi ga daal sujjóot ba tey xabla salaam wa man nasiya ku fàtte an yasjuda mu sujjóot ba'da salaam yi gannaaw sëlmal fal yasjud na sujjóot mata ma dakkarahu saa yu ko fàttalikoo wa in taala ak doonte yàggoon na daalika loolee yene bu fekkee dañ laa digaloon sujjóot ba'da salaam ndax dangaa yokkoon ci julli ga nga fàtte ko nag lu mu yàgg-yàgg rek kon saa yoo ko fàttalikoo te amee ak laab rek na nga ko daal di def ndax moom toroxal seytaan rek la di julli gi matoon na ba am loo ci yokk wa in kaana ndem nekkoon na nag xabla salaam yi di njëkk sëlmal sajada mu sujjóot ko in kaana ndem nekk na xariban di aji jege bu fekkee da ngaa wàññi woon mbaa nga boole woon wàññi yokk ñu digaloon la sujjóot xabla salaam yow nag nga sëlmal far ba fàtte ko waaye nag yeggut kon na nga koy def rek soppi ko ne ba'da salaam waaye du ci wàññi dara loolu nag mooy bu fekkee yeggut wa in baxuda ndem yàgg na ibtada amu sosaat salaatahu julleem ga bu fekkee ne nag dangaa wàññi woon loo xam ne mat na ñetti sunna ñu digaloon la nga sujjóot ca xabla salaam nga fàtte ko bu sëlmal te mu yàgg nag kon moom julli ga day yàqu bu fekkee ne taxan ngay sujjóot xabla salaam muttoo ñetti sunna nag niki benn la woon mbaa ñaar waaye muttoo ñett te xas na yàgg te defoo ko da nga koy far bàyyi noonu rek te du tee julli ga baax na moom lay wax naa illaa an yakkoon rek bu dafa nekk daalika loolee mi naq shay'in ci wàññi dara xafiifin luy aji woyof ka suurat ni ki saar wa maa ummil qur'aani ànd ak fatiha aw takbiratayni wala ñaari kabar aw tashahhudayni wala yaari taaya aw shifi daalika wala lu nuroog loolee fala shay kon di dara xale yi di ko war bu fekkee lam wàññi woon bañ digal ko sujjóot xabla salaam day ñaari sunna rek mbaa muy benn kon bu ko xasee fàtte itam yàgg rek da koy far bàyyi noonu mel ne mu fàtte woon a wax ñaari allahu akbar wala mu fàtte woon a wax ñaari samihallahu liman hamida yi mel noonu yooyu lim ko bëgg a misaale nag mel ne saar wi ànd ak fatiha moom mat naa teylu ndax dañoo wax ne saar wi moom soo ko bàyyi li ci ëpp da nga bàyyi yetti sunna ndax jàng saar wi sunna la taxawaay ba sunna la yelu ga mbaa biral ga foofu tu ci nekk sunna la kon soo ko bàyyi ñett lay doon yaari taaya itam xam nga benn taaya bu ci ne ñaari sunna nga ca su bàyyee ñaari taaya kon day mel ne yéenti sunna lay bàyyi kon tuddaal na ko foofu waaye na nga nemmi ko wàlle yooyu yaar ndax ndegam taaya bu nekkub jataayam sunna la bu ci bàyyee ñaari taaya kon ñeenti sunna lay doon wala yu gisi du doy sujjóotu sahwi sujjóotub jamooj li naq si rek xatin ñeel wàññi ab rakka wala sajidatin du caay goon ab sujjóot nee na nag bu fekkee da ngaa juum ba wàññi rakk bu lëm wala nga wàññi sujjóot bu lëm li gën a gàtt rek mooy nga ne da ngaa juum ba wàññi rakk mbaa farat rek moo gën a gaaw su boobaa sujjóot mënu koo defar andi ga rek moo koy tax a baax bu fekkee andi ga wees na nag mënu su ko dabaatal mënu su ko def nee na julli ga yàqu waaye mënu su ko sujjóotal moom wala li tarkit xiraat du caa génn ñeel bàyyi jàng ga fi salaat ci julli ga kulliha léppam ba tey fekkee ne sa julli amul fatiha benn yoon loolu jubli ci bàyyi jàng gi fekkee ne sa julli gi jàngoo ci fatiha benn yoon maase nañ ci ne loolu sujjóot mënu koo defar aw fii rek xatee ni wala ñaari rakk min xaaj ci julli ga ba tey bu fekkee ne julli ga xaaj ba ci bopp amul fatiha maanaam benn daal la ëpp ci julli ga amul fatiha ca rakk ya mbaa boo ko xaajee ci digg ba benn xaaj bi amul fatiha kooku itam nee nañu wax ji gën a wër mooy sujjóot mënu koo defar wa kasaalika naka noonee fii tarkil xiraati ci bàyyi jàng ga fii rek xatin ci benn rakk mi na soppi ci suba xam nga suba moom day ñaar dong kon bu fekkee ne benn rakk bu jàngoo ci fatiha kon xaaju julli ga amul fatiha rek ci gàttal loolu moom nga bàyyi woon ñaari rakk yooyu jàngul fatiha ci julli ñeent rakk mel ne tisbaar mbaa takkusaan ñoo yemoo képp kooku maase nañ ci ne moom it sujjóot du ko mën a defar fi mu wutee kay mooy la ëpp ci julli ga ay rakkaam am na fatiha la ci gën a ñëw nag moo amul fatiha wala bëgg a wax waxtu li fa wuteef na fi sax wi ca juum nga am xiraati wala jàng ga fii rek xatin ci benn rakk min xëyrihaa ci ludul suba xam nga bu fekkee du julli suba mu am ca benn rakk képp boo xam ne jàngoo ca fatiha kon li muy tekki mooy la ëpp ci rakk ya am nañ fatiha la ci gën a néew ci rakk yi moo amul fatiha mooy benn rakk rek daal ci gàttal ca nga jàngul fatiha mel ne bu doon tisbaar benn rakk amul fatiha wala bu doon timis benn ko ci amut wala bu doon gee benn ko ci amut boo suba moom nee noonu la moom boo ci benn ñàkkee xaaj ba ñàkk na ko ci julli ga waaye nag ku bokkut ak moom am ca benn rakk boo jàngul fatiha ca lañ wute to xëy na waxees na ne yu gis yi dana doy fii ci moom sujjóotu sahwi sujjóotu jamooy ba xabla salaam yi njëkk sëlmal benn waxangoog am na ñu ne bu fekkee benn rakk rek ci nga jàngul fatiha
boo ko sujjóotalee xabla salaam rek mu daal di wecci jàng fatiha ja wax yi la waxees na ne yudux yihaa day wecc rakk boobee way atiite mu jëkkee bi rek xatin ci ab rakka jooju wax nag moo dëppoonteeg takk-takk yi daan joxe maanaam bu fekkee ne am na rakk boo xam ne jàngu ca fatiha te dabaatal ga wees na kon danañ su ca lu may wecc boobu rakk bañ ko limaale te andi beneen mu wecc ko defee nga sujjóot ba xam salaam nag waaw kay loolu mooy li nga xam ne moo dëppoog takk-takk yi wax yi la waxees na ne yes bi dana sujjóot xabla salaam njëkk salmal wala yu ëtti waaye du andi bi rek xatin ci ab rakka wayu xiidu day baamu nag asalaatu julli ga ihtiyaatan ngir léemtu ngir def la gën a wér am na ñu ne day sujjóot xabla salaam mel ne ku koy defare njàng mam bàyyee ci rakk boobee ba noppi nag baamuwaat julli ga ngir def la gën a wóor de sax moom du andi ab rakk na nga wees woon ci bee wala yetti bi rek xatin maanaam wax boobu dane rakk ba nga xam ne ca la jàngul fatiha du ko weccee beneen day sujjóot xabla salaam rek yem ca mel ne ku koy defare rakk boobu xam ne kon julli ga wecc ko defare na ko sujjóot xabla salaam ba daal taayu sëlmal nag ba noppi nag baamuwaat julli ga nag ndax def la gën a wér moom nag moo ci gën a sonle waaye moom mi taalif nee na waxee saa ji nga wax ahsanu zalika mooy gën jaa rafet loolee incha ndéem soob na allahu yàlla taala kawe na moom nag moom daa jàpp ne booboo ci gën waaye bi ci gën a dëppoonte takk-takk daal mooy da ngay bàyyi boobu rakk weccee ko beneen bu ko defee nag yokk nga sujjóot xabla salaam foofu nag nga seetlu ne bu fàttaliku woon ne moom jàngul fatiha te fekk dabaatal ga wéegut kon da koy dabaatal te loolu mooy bu fekkee nam taxawee rek laata muy sëgg di rukkoo ba siggi ca taxawaay ba daal nay fàttaliku ne moom kat jàngul fatiha kon day daal di jàng fatiha doonte fekkoon na mu jàng saar wa it day jàng rek fatiha am na ñu ne bu noppee day baamu saar wa am na ñu ne déedéet du baamu saar wa waaye lu mu ci mën di am moom ndegam mi ngi taxaw rek rakk bi fa soogut kon na daal di jàng fatiha ja nañuy xàmmee ne dabaatal ga wees na nag mooy mu rukkoo ba siggi door a fàttaliku ne moom kat jàngul fatiha foofu moom fa la dabaatal ga weese boo xoolee sarabale moom day wane ne bu fekkoon